salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar suñu mbokk ak suñu xarit yi baaxoo ànd ak ñun di ñu seetaan ci seen canal YouTube seen Yóbbal TV ñu fas yéene ñëwaat ak yéen tey ci beneen vidéo tey bi nag li ñu leen fas yéene nettali mooy li nga xam ni mooy histoire Mbaba Coumba. ñu bari ci yéen dinañu dégg ñuy wax musiba Mbaba Coumba waaye xamuñu lan moo tax ñu di ko wax tey jii nag dañu leen a fas yéene nettali histoire Mbaba Coumba lan moo xewoon ba tax tey bu nit defee giraawaali wala mu def musiba ñu naan ko musibam Mbaba Coumba. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal. Mbaba Coumba nag génn góor la woon ku dëkk ci boori Kajoor nga xam ni dëkk bi mu dëkkoon wax nañ ni soriwul boori Mbaba garage. Mbaba Coumba nag doonoon koo xam ni yàlla da koo def mu nekk nit ku bëgg werante nga xam ni jotaay boo ko fekk daanaka bu nit ñi waxee jëm ni moom day wax jëm ca beneen boor ba. yàlla moo ko nattu mu doon ci nit ñooñu nga xam ni duñu faral di ànd ak nit ñi jataay bu ñu fekkee ñoom bu nit ñi waxee jëm ni ñoom dañuy jëm ne di contre li nit ñi wax di werante. bis Mbaba Coumba toog ca dëkk ba mu dëkk ci penc mi ñu toog di waxtaan ci biir waxtaan wi nag ñuy waxtaan ba dugg ci wàllu ak jur bi ñuy waxtaan ci jur yi am ci kuy wax ni jur yi de mat nañu di bàyyi xel ndax am na ci jur yoo xam ni boo ko yeewee ci sa kër ga du avancé waaye day dellu ginnaaw rek. ñiy wax ba yegg ci li nga xam ni mooy xarum seereer ñiy wax ni xarum seereer baaxul a yeew ci kër baaxul a rey itam ñaari kër goo ko yeew ay musiba moo fay am te kër gi du avancé rawatina nag rey ko ci kër wala ci ab dëkk. Mbaba Coumba dégg lu mel noonu ni leen man de loolu moom gëwuma ko ay wax la rek te bu ma yoroon xarum seereer it su ma demoon ba tabaski fekk ko fa bu ma dem tabaski mboolem màndarga yi ñuy wax ci xar mu mat tabaski nekk ci moom ba pare mu doon xarum seereer man dinaa ko tabaskee. ñu ne ko loolu de sañoo ko dangay wax rek ñu werante dem kaw dem suuf ba waxtaan wa jeex ñu teg ci ay weer bés Mbaba Coumba romb ku jiital coggalu xar di jaay. Mbaba Coumba xool ci menn xar xemmeem ko tànn xar mi waxaale juboo jënd ko yóbbu këram. Mbaba Coumba yeew na xar mi lu mat ñaari weer ñetti weer di yafal ba xar mi rafet léeg-léeg nit ñi ak dëkkandoo yi dugg ci biir kër gi xool romb fa xar mi génnaat ba bis nag am ci ku mën a seetlu xool xar mi seetlu ko bi mu ko seetloo gis ni xar mi kat dafa seereer waaye waxul dara Mbaba Coumba ci tàng-tàng bi dafa dellu ci penc ma fa ñu doon toog di waxtaan mu ni leen waaye yéen ndax gëj ngeen kër Mbaba Coumba. ci noonu ku ci nekk wax kii ni man de gëj naa fa luy tolloog ñaari fan kii ni man de démb dem naa fa kii ni man de semaine bi dem naa fa ku ci nekk wax mu leen waaw yéen ndax li ma seetlu ngeen ko ci xaram ma. ñu ne ko waa gis nañ ko kay moom kay yor na xar mu baax xar ma de macha allah dafa rafet duuf na lool moom daal macha allah mu leen déedéet yéen li ma seetlu ak li ngeen seetlu bokkul xar ma de dafa seereer. ñu ne ko déedéet xar mi su seereeroon Mbaba Coumba du ko jënd di ko yeew wala boog xanaa kon da koo seetluwul. ba ci yàgg am ci ñoom ko ni Mbaba Coumba de dëgër boppam yegg na ci mu seetlu ni xar mi dafa seereer ba pare mu jënd ko ndax bis bu ngeen fàttalikoo ñaari weer jàpp ñett ci ginnaaw doon nañ waxtaan fii mu ni moom bu amoon xar mu seereer màndarga yi nekk ci xar ngir mu matum tabaski daje ci moom ba pare xar mi seereer kenn munta tee mu tabaskee ko ndax du looloo tax Mbaba Coumba jënd xar mi. ci noonu Mbaba Coumba ñëw ñu ne ko waa yow sa xar mi xanaa seetluwoo li ci ne mu leen man de seetluwuma li ci nekk lan moo ci ne lu ngeen ci seetlu lu ma seetluwul. ñu ne ko xar mi dafa seereer. Mbaba Coumba ni waa léegi nag ñu ne ko xar mu seereer baaxul a yar te it kenn waru koo rey kenn du ko tabaskee. Mbaba Coumba ni leen xar mi de dafa seereer wala séeréerul man bu soobee yàlla moom laay tabaskee. nit ñi dem kaw dem suuf Mbaba Coumba ni leen li ma wax du deñ sama xar la maa ko moom maa ko jënd te xool naa ko mat na am tabaski dama koy tabaskee. xar mi dafa seereer ak séeréerul loolu moom yéen a koy wax mais man gëwuma yooyu sax ndax yooyu ay bidaa la. comme que magum jëmm la moom këram moom am xaram kenn mënu ci dara. tabaski jot comme ni ñu ko baaxoo defee ci dëkk yooyu ci jooju jamono bu tabaski jotee bu ñu demee ba julli ji ba ñëw ba nga xam ni imaam rey na am xaram ba pare ci jullikaay ba dañuy topp kër gu ci nekk ñu dugg lewetal tabaski ma fa nekk jàll ci kër keneen jàll ci kër keneen. bi nga xamee ni nag def nañ ko ci dëkk bi ba yegsi ci kër Mbaba Coumba ñu fekk fa xar mi
ne ko ah Mbaba Kumba yow xar mi waxoon nañ la mënta tabaski de kenn du ko rey ci dëkk dafa séeréer mun leen man xar mi moom laay tabaski ñu ne ko ah xar mii de moom ñun mënuñu koo rey kenn nanguwul a jël engagement wu rey xar mu séeréer Mbaba Kumba ni leen kon baax na ndokk ba man mën naa lewetal sam xar ñu génn dellu Mbaba Kumba woo doomam ji nga xam ni moom sañuta bañ mu jàppale ko Mbaba Kumba tër xar mi rindi ko fas yéene koo tabaskee bi mu rindee ba pare nag ci la borom dëkk bi ànd ak imam bi ñëw ci kër gi nuyoo ak Mbaba Kumba ni ko ñun kat dañoo dégg li waa dëkk bi wax ba tax na am xara ngi nii jëlal xar mi nga tabaskee ko te xar mu séeréer mi nga yóbbu ko ci àll ba sànni ji ko ndax xar mi kenn waru koo jëfandikoo bi mu demee noonu itam nag Mbaba Kumba comme que amatul pexe mënu leen a gàntal mu daal di nangu daal di jël xar mu séeréer mi ànd ak doomam ngir ñu fas yéene koo yóbbu sànni ji ko ci noonu bi ñu yeggee ba ci ginnaaw kër gi ci sën bi am na foofu benn teen bu ñu gas ba mu xóot te mujjul am ndox nga xam ne dañ ci sotti mbalit ak yu demee noonu Mbaba Kumba ànd ak doom ji ngir ñu sànni xar mi ci teen bu yeggul bi ñu jàppee xar mi ba yor ko ci teen bi di sànni nag ndekete béjjénu xar mi dafa lonku ci grand mbubb Mbaba Kumba te mbub mi di mbub mu dëgër bi ñu sànnee rek bi mu fippoo xar mi dem ci biir teen bi yóbbaale Mbaba Kumba ci biir teen bi ci noonu doom ji daal di daw dellu ca dëkk ba woote ni leen bàyyi tàbbi na ca teen ba dëkk ba daal di daje nag ñu wut ay goj ñëw wër teen bi ngir fas yéenee génne ki nga xam ni mooy Mbaba Kumba bi ñu xoolee nag ñoo ngi ko seen ci biir teen bi mi ngi ànd ak bakkanam donte am na ay gaañu lu mat fanweeri nit wala lu ko ëpp nag ñoo ngi wër teen bi ginnaaw bu ñu takkee goj yi ba yor ko ci biir teen bi ngir Mbaba Kumba jàpp ci goj bi génn foofu nag meneen musiba moo ñëw ndax teen bi dafa dagg li nga xam ni moo wër teen bi da lépp daal suuf sa daal di ànd màbbu ci biir pax mi nga xam ni ñi waroon teen bi muy lu ëpp fanweeri nit jóge woon ca dëkk ba ngir ñëw xettali Mbaba Kumba ñoom ñëpp dañoo bokk ca musiba ma àndandoo tàbbi ci biir teen ba nga xam ni foofu moo mujjee nekk seen bàmmeel ci noonu nag bi loolu amee nga xam ni lu baree bari di ay waxambaane yu dëkkoon ca dëkk ba ak ñi nga xam ne dañoo ñëwoon di seetaan ñoom ñëpp dañoo ànd bokk ci musiba mi daal di faatu foofu nga xam ni nag bennet ya desoon ca dëkk ba ak dëkk yi ko wër daan dégg histoire bi ak coow li ci jooju jamono ak at yee ca topp nag bu nit defatee giraawaali mbaa mu dugg ci musiba ñu ne ko lii de mooy musibam Mbaba Kumba baat boobu nag mooy law di law ba jamono ji ñu toll ngay dégg léeg-léeg ñu naan musibam Mbaba Kumba kon musibam Mbaba Kumba nii la histoire bi demee woon ñu ñëwoon tey doon ko faram fàcce ak yéen comme que am na baat yoo xamante ni ak histoire yoo xam dañu koy dégg te ñu baree bari xamuñu fan la jóge woon kon vidéo bi tey fii la ñu koy yemale di leen sant di leen gërëm ci li ngeen ñu doon seetaan di la wax ni su fekkee bëgg nga di gis vidéo yu mel nii nag da ngay abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ngir bu ñu dugalatee beneen vidéo nga mën cee teel a jot ngeen di aimer vidéo yi ak di ko partager nag dina gën a doxal liggéey jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir abonneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan